gor yaa nga noone ma kañ leen bakk leen ba ca kaw desiiti badrin ya laa gis fii Palestine gor yaa nga noone ma kañ leen bakk leen ba ca kaw desiiti badrin ya laa gis fii Palestine gor yaa nga noone di jàmmaarloo te duñ masa daw gor dëgg góor dëgg lay gis tey Palestine lu xëpp ñeen fukki junniy nit lan noon ya fetal taxul ba Hamas ña daw ngir xaar Palestine ñuy màbb ay kër ci seen kaw ak di leen toroxal taxul ba Hamas a daw tàggook Palestine jigéen ñi faf di jëtum seen ndaw ña dooni jirim ñuy rey di yàq di gaañ mbooloom Palestine lu xëpp ñaar fukki réew booloo ci réewi Europe ak Amérique gembu Israël Palestine te daa si gànnaay di leen jox ak di leen dëgëral ñuy dal ci askanu Gaza ak ñooñ Palestine jullit ñi kenn àdduwul kenn artuwul la fa xew yahood yu bon ya di rey Gaza ak Palestine fa Gazatun azzatun lil qawmi kenn du ko jël te fekk ñuy dund maanaw ñooñ Palestine ku gis na seen waaru daanoo xam ne gaynde du daw sa diiti njàmbaara tax génnul Palestine yi Hamas su doon boomi njiitam mooy waral du taxaw xam ngeen ne kon du taxaw bay aar Palestine rey nañu Ahmadou Yaasin gaynde gaa ko sosoon rey nañu Abdul Aziz Rantisi fi diini rey nañ Abu Shanabin min xablu dellu fa rey mboolem ña toppoon ci moom tey xaar Palestine yi rey nañ Maqaadima Ibrahima dellu fa rey Jamaalu diini di Mansuur ñoo farek diine Jamal Salim daanu Ismaa'ilu Garga taxaw ñu rey ko ci yong bam génnee Palestine yi rey nañ Haroori yi te rey nañ ay kuréel yu dëhër teewul Palestine bañ yéem naa Palestine seetal la xew Faliba ak nañ fa bette Xasan moo kàngamam yépp rëy leen niw Palestine yi yaa laanatallahi li sahyuuniyiina maan yahud du bëggëb julit fii ak Palestine xay waa nga fay jolli tey wéy léegi dem na Yaman sox yaa nga fay jolli ngir dooleel Palestine ngir Bahrul Ahmar la mbooleem xawsiyuuna ya gaw ñoo tax ba soldaari Biden wekk Palestine bu yàlla na gërëm way dee yëkkati ndam jébbal kataayib ya booloo ngir Palestine